dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéenekaay xëyandoo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay bi dikkaat na ci accusation nag yi nga xamante ne ci moom la maître Moussa Diop nag daal dee def jëmale ko ci Macky Sall miiram nag ak Aly Ngouille Ndiaye les faux diamants de maître Moussa Diop yéenekaay bi naka xëy na see tàqan yu bëri l'ancien directeur général naka bu Dakar Dem Dikk nag jëf na ay lettres confidentielles yu nga xamante ne ci mu ngi ko jëmale ci ñett ñooñi mu di président Macky Sall Aly Ngouille Ndiaye ak miiram Aly Ngouille Ndiaye moomee naka la mu xalaat rek moo di ab imagination maanaam ay histoire yoo xamante ne ci dara du ci dëgg bu ñu sukkandikoo naka ci Ousmane Cissé ancien directeur nag des mines nee na amul benn exploitation diamant Sénégal ci boobee jamono naka mbir mi bés bi la journée dafa éclosive révélation yu mët sëkk nag la dal dee joxe ubbil yéenekaay bi nee na candidat à la présidentielle naka yëpp li am muy moom naka tooyal na xépp naka Macky Sall Aly Ngouille Ndiaye ak Mimran naka brandir na ay preuve am di xaar naka ñu déglu ko ci mbir mi ay haut cadre bu pare naka nee na ab koo xamante ni si xelama dal dee dem li muy wax tegul ko fenn te dañ ko war a topp Aly Ngouille Ndiaye naka démonté na Moussa Maître Diop ba mu leer naññee nee na li muy wax naka amul te amul leen loo xamante ni si dëgg la laay xalaat rek di wax di sos naka teg ko suuf 24 heures yéenekaay ne Moussa Diop moomee officiel la waaye naka xaw na rëy tuumal na Aly Ngouille Ndiaye tooyal ko ba mu xepp dem ci wàllum jamaa bi nga xamante ni nee na ñu ngi koy exploité Sénégal naka di ko dal di yóbbu Tribune yéenekaay di ci profito xëy dalal naka njaatigeem borom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany nee na jamaa bu Sénégal Bougane Gueye Dany alerté woon na bu yàgg waxoon na dëgg nag waxoon na ko ndax 2021 ba léegi leader bu gëm sa bopp naka mu ngi ciy wax waaye mu mel ni kenn faaleegul ci laataa naka ñuy acquérir ay connaissance nag approfondi ak réalité yu ko xamante ne si gouvernement jot na koo teg ci réseaux sociaux nag sàkku na ci Macky Sall mu activé brigade financière ak OFNAC ngir ñu càmbar loolee ndax loolee moom bu ko bàyyee dafay yomb torop bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Diop nee na Macky Sall Aly Ngouille Ndiaye ak Mimram naka ñoom ñoo laalee ci mbir moomee nag ak transaction opaque yu lëndëm nag yoo xamante ne si moo ngi lal naka ci jamaa québécois boobu ndax jàpp na ni ñu ngi exploité jamono di ko yóbbu te sénégalais kenn yëgu ko nag loolee moom duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg Anta Babacar Ngom ci Walfadjri yéenekaay moom la ñu xëy jagleen xëtam bu njëkk avocat des artisans leen la mu bëgg rek moo di fexe bu artisanat ci réewum Sénégal doon fi première entreprise au Sénégal moo ngay digle ab budget bu 50 milliards yoo xamante ni ci moom la jagleen ñi nga xamante ni moo di artisanat yi l'observateur xëy fësal leneen nag moo di parti pataraat gu metti gi nga xamante ni si moom la Idrissa Seck nekkee boobu ak léegi kenn dégg ko yéenekaay bi nag moo ngay xëy di jéem a taxañ ana li waral naka boobu les silence ci jamono ji nga xamante ni si li des ci élection présidentielle yi dara bareewul ci nag yéenekaay bi nag la mu jàpp moo di dafay fexe bu élaborer ab projet boo xamante ni projet de société la ngir defar rek ab coalition bu yaatoo yaatu ngir waajal nag li nga xamante ni si moo di élection présidentielle yooyu laas yéenekaay dikkaat ci élection présidentielle ak wàccaayu meeting bi nag Amadou Ba de France nag retrouver na Benno Bokk Yaakaar meeting gu rëy la fa dal dee def mobilisation ba nag yéenekaay yu bëri xëy nañ ko fasal ne nag gagné nañ ko ndax la mu mobiliser ca France nag mosee su ko gis nag yéenekaay yu bëri nag xëy nañ see dikkaat nag yéenekaay bi di enquête la mu dikkaat ci loolee mooy déplacement ak délégation bu rëy nag foofee ca Paris ab viré à risque nag moom la duppee ndax jàpp nañ ne nag ci casque boo xamante ni si mu ngi koy doxee di casque chef de gouvernement Amadou Ba nag rencontre na ay plusieurs personnalités yoo xamante ni si ay signaux yi nag la mu joxee nag moo di fi ñu toll nii direction yi wane nañ ko ci boobee jamono Aminata Touré moo ngay ñaaw nag confusion maanaam biicoog mbaalu gi nga xamante ni si moo am ci genre diplomatique bi ndax muy doxee nag Amadou Ba moomee fi ñu toll nii kenn xamee su ko Sud Quotidien di cadre jugement contentieux bi nga xamante ni si moo laxasu ci parrainage Ousmane Sonko 2024 ci tribunal d'instance hors classe bu Ndakaaru niki tey jii lay doon wala sax niki ëllëg lay doon audience de tous les risques nag la ko yéenekaay bi tuddee ndax fi ñu toll nii foofu la ñu war a xamee nag Ousmane Sonko ëllëgam ci élection présidentielle yi dina bokk am du bokk lu mu ci doon ne loolee lépp suba lay leer li leer ba leer kay moo di Les Échos xëy na ko fasal moo di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru 168 professeurs yoo xamante ni si ñoo ngi ñaawlu ak naqaru tëj bi ñu tëj naka tey sàkku rek ci étudiants yi ñu delluwaat ci étude campus yi loolu la ñu bëgg nag waaye njàngum en ligne moom du li nga xamante ni si mooy li mun a nekk Les Échos yéenekaay dikkaat ci fraude fiscale bi nga xamante ni si nemmeeku nañ ko ak détournement deniers publics nag waa DGID ñoom nag ñoo ngay toppandi ñeent nit lañ leen di toppee topp na ci juróomi milliards ci ñu koppar fi ñu doon nag tolérance zéro nag la ñu wax doo ci nangu kenn koo xamante ni si day lekk alal réew mi bare toog te du mujj fenn da ngeen ko yéexee ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg